أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه وخلفائه ذوي الفضل والجاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإيمان والعقيدة. نيغلين دي نيوات di leen ziyaara di leen baalu xaq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di ànd ak mbokki umma islaamiya bi yépp ci tomb boo xam ne xaw na indi coow ba tax na yedd mbokk yi di woote rekk bëggoon cee xam lan moo di taxawaayu l'islam ci événement bii ñu fas yéene ci indi waxtaan woo xam ne nag dañuy ñaan yàlla rekk man mi koy wax ak ñi may déglu ñu ubbi sunuy dënn ak sunuy xol déglu ci rekk li ci boroom xam-xam yu wax te bañ a sukkandiku ci passion ak bànneex ak parparloo ndax daanaka amul benn njariñ. diine ji ñun ñëpp ñoo ko bokk ki yàlla nangul ak ki yàlla nangulul ñun xamuñu ko dañuy ñaan yàlla ëllëg fu nit masa taxawe wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ak lu mu sàggan sàggan rek yàlla nangul ko yërëm ko loolu la ñuy ñaan yàlla te yàlla nañ ko yàlla boole defal ñun ñëpp yàlla xajoo nañu te yàlla buur bu yaatu la buur bu yaatu nag xajoo na jaamam yu yaatu yàlla nañ yaatalante yaa ayyuha alladina amanu ida qiila lakum fafsaxu na ngeen yaatal waaw ku yaatal rek yàlla yaatal la fa tabarakallahu yàlla nañ yàlla yaatalal ñun ñëpp. dafa am benn vidéo boo xam ne benn noddukat ci Koweït bi muy noddu ba agsi ci hayya alal falaax daf ko remplacer sallu fi manazilikum na ngeen resté ci seen kër yi ngeen jullee fa fekk na booba autorité ya nekk ci réew ma ñoo joxe ndigal ne julli ajjuma yi xutba yi ak julli juróom yépp yiñ daan defee mbooloo ci jàkka yi nañ ko defee ci kër yi mu nekk ay mesures yoo xam ne lañ ca jublu moo di jéem a gàttandu ak jéem a fagaru bañ coronavirus bi nga xam ne bii tey mi ngi tasaaroo ci àdduna bi ñu bañ mu gën a law ba gën a laal couche yépp ñoom loolu lañ ci jublu woon. mu mel ni dafa am ñoo xam ne dañoo laaj ne ndax loolu mbokk mi def ci ne sallu fi manazilikum na ngeen resté ci seeni kër yi ngeen jullee fa ci biir noddu gi ndax loolu am la ndëgër laay ci sharia wala déet. mu ne wal xaqiqatu annahu la xilaafa bayna al ulama fi annahu yajuuzu lil muaddini an yaquula alsalaatu fi rixaal aw sallu fi rixaalikum aw sallu fi buyutikum. boroom xam-xam yi amul benn werante bu ne buy am ci ne ñoom ñépp bokk nañ juboo ci ne dagan na noddukat bi wax ne na ngeen jullee ci seeni kër bu fekkente ne bii ngànt dafa am moo xam ngànt loola taw la wala muy ban wala muy sedd bu méttee métti wala muy ngelaw lu méttee métti loo xam ne tax na ba nit ñi mënuñoo génn julli ci li thubuuti dalika an nabii sallallahu alayhi wa sallama te li tax mu mën a nekk mooy dañ koo jële mu sax dëgër ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi ñu ne waaw fan la ñuy waxe sallu fi manazilikum ñu ne mën nañ koo wax ci biir noddu gi wala kiy nodd ba àggal tofal ko ci ñaar yépp sax na. wa jaati sunnatu bi taxyiiri almuaddini fa imma an yaqula hada alqawla
baada tamaami al adhaani wa imma an yaqulahu badalan min qawlihi hayya ala salaa. nee na sax na ci sunna tànnloo nañu kii nodd ginnaaw bu nodd gi matee ba noppi mu wax sallu fi rixaalikum aw sallu fi buyutikum, wala mu wax ko au lieu muy wax hayya ala salaa mu ne sallu fi buyutikum. jële nañ ci Naafi mu ne addana bnu umara fi laylatin baarida bi dajnaana thumma qaala sallu fi rixaalikum. nee na sayduna abdullah ibnu umar dafa noddu ci guddi gu sedd ci dëkk bu ñuy wax dajnaan mu ne na ngeen julli ci seeni kër. fa axbarana anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama kaana ya'muru muaddinan yuaddinu thumma yaqulu ala ithri ala sallu fi rixaali fi lleylati albaaridati aw almatirati fi safar. mu ne sang bi kat daana digal aji nodd ji muy nodd bu noddee ba noppi mu door a wax ala sallu fi rixaali, nodd ba noppi ne bu kenn ñëw de na ngeen toog ci kër yi ngeen julli ci guddi goo xam ne dafa sedd guyi wala muy taw lool te fekk ñu nekk ci tukki. kon bim ne ala ithrihi mooy wane ne kon ala sallu fi rixaali tegtal na ci ne danañ ko wax ginnaaw nodd ba noppi. wa qaala alxaafidu ibnu xajar rahimahullahu fi lxadiisi sarixun fi anna alqawla almadkura kaana baada faraagi al adhaani. mu ne wax jii de li muy tegtale mooy kon loolu dañ koy wax ginnaaw bu ñu noddee ba noppi. am beneen xadis boo xam ne wa warada xadisun sarixun fi anna qawla sallu fi rixaali am na beneen xadis bu leer nañ buy tegtale ne sallu fi rixaali mën na remplacer hayya ala salaa. wa rawal buxaariyu ci xadis boo xam ne 666 muslim 699 te lafzu bi muslim moo ko moom. mu ne abdullah ibnu xaaris jële na ci an abdillahi ibni abbas annahu qaala li muaddinihi fi yawmin matir. dafa wax ne ki doon noddu ci bis boo xam ne daf doon taw mu ne ko soo waxee ashhadu an laa ilaha illa allah wax ashhadu anna muhammadan rasulullah fala taqul hayya ala salaati waaye qul sallu fi buyutikum. boo dee nodd ba agsi ci hayya ala salaa na nga wax ne julli leen ci seeni kër wala ci seeni néeg. qaala fa ka anna annaasa istankaru dhalik. mu mel ne nit ñi dañoo xaw a weddi daal li mu wax dalul seen xel. fa qaala ataajabuuna min dhaak, ndax da ngeen di yéemu ci lii ma ko sant. qad faala dha man huwa xayrum minni, lii may wax de fa tabarakallahu ku ma gën fuuf def na ko. inna aljumuata azmatun wa inni karihtu an uxrijakum fa tamshu fi tiini wa daxdi. mu nga leen kat maa ngi leen di xamal ne ajjuma moom kenn werantewul ne lu war la, waaye nag bugguma leen a teg benn coono ngeen di dox ci ban bi. kon ñaar yëpp dagan na fa tabarakallahu. boo demee ci kitaabul lil imam shafii radiallahu anhu nee na kii noddu mën naa wax sallu fi rixaalikum aw sallu fi buyutikum ci biir noddu gi, mën na koo wax itam bu noddee ba noppi, ndax ñaar yëpp sax na. waaye daal bi gën nag moo di boo noddee ba noppi nga wax ko pour noddu gi bañ a changé. bi loolu amee loolu indi benn discussion bu méttee métti ñi nga xam ne bii ñooy di boroom xam-xam yu mag ya nekk ci al azharu sharif, ñoom dañu génne benn fatwa ne daal dagan na ñu taxawal julli jumaa yi ak dajaloo yi ximaayatan linnaasi. ñu def ko pour aar nit ñi fegu, ndax alwiqaayatu xayrun min al ilaaj. mooy tandiku jàngoro ji nga xam ne dafa tasaaroo ba lëmbe àdduna bi, ay bakkan yu bare bari di ci faatu. te ñun ba léegi nag Sénégal ñu yaakaar ne ak seegul ci ñun wala ba léegi gëmuñu ko. léegi nasu fatwa bi laa bëgg a jàng. moo di ne dañoo wax ne fii dawi ma tusfiru anhu taqaariru sixiyatu al mutataabiatu min surati intishaari virus corona aw covid-19. bu ñu sukkandikoo ci rapport yi nga xam ne ñiy gëstu ci wàllu wér-gu-yaram docteur yi ak médecin yi wax nañ ko ci ne jàngoro la joo xam ne dafa gaaw a tasaaroo lool.
ak dama dem ba nekk pandémie nga xam ne léegi àdduna bi yépp ku ci nekk jot nga sa wàll wala réew yu néew ñoo amagul ci diggante bu gàtt. ak itam wa maa tawaturil maalumaati tibbiya ak itam li ñu jële ci médecin yi ci ne alxataru alxaqiqi lil virus huwa suhulatu wa suratu intishaarihi maanaam danger bi nga xam ne bi moo nekk ci coronavirus moo di yomb gu mu yomba tasaaroo ak gaaw gu mu gaaw a tasaaroo wa anna al musaaba bihi qad la tadharu alayhi araadu ki nga xam ne ci daf koo dal mën na am benn symptôme bañ a feeñ ci moom amul benn màndarga buy feeñ ci moom ne yore na ko wala yaalamu annahu musaabun bi mën na koo dal ba noppi te du xam ne moom dal na ko wa huwa bi dalika yanshuru al adwa fi kulli makaanin yantaqilu ilay su ko defee mën naa tasaare jàngoro ji mën na koo wàlle ci place bu mu dem rek mën na koo wàll ñam fa fekk te du ko xam te ku ci nekk xam ne ne min a'zami maqasidi shariati l islam li ñuy tuddee maqasidu shariati waaw nga xam ne bii fa tabarakallahu boroom xam-xam yi bind nañ ci lu bare bari ku jàng usulul fiq da nga xam ne daanaka mooy yore sharia te benn ñu koy tudde al daruriyatul xams wala ñu koy tudde al kulliyatul xams moo di xifdu nafsi xifdu diini wa xifdu nafsi wal maali wal irdi wal nasli wala boog wal aql waaw muy juróomi yëf yoo xamante ni bii fa tabarakallahu sharia daf ci bàyyi xel lool moom al kulliyatul xams yooyu ñuy wax waaw te moo di al maani wal xikam wal gaayaatu allati yaraaha alchaariu fi tashric waaw moo di maani ak gaayaat yi nga xam ne musharic bi dafay sàmmoonteeg moom ci bépp xukmu boo xam ne bii dana ko indi di ko indi ci kaw jaam ñi muy xifzu diini xifzu nafsi al ird al aql al maal fa tabarakallahu muy juróomi mbir yoo xamante ni bii la ca aju defe naa ne boroom xam-xam yi war nañoo gën a génn waxtaane ko ak njaboot gi ñu gën koo xam bu baax a baax comme que nag bokk na min a'zami maqasidi shariati l islam xifdu nufuusi wa ximaayatuha wa wiqaayatuha min kulli al axtaari wal adraar bokk na ci maqasid yi gën a mag ci maqasidu shariati moo di sàmm bakkan yi aar bakkan yi fekk ko ci lépp luy danger wala lépp luy lor kon boroom xam-xam yi nee nañu ñi ngi jël seen responsabilité boo xam ne ci diine lañ ko teg ñi ngi wax mboolem responsable yi nga xam ne ñoo yilif njaboot ci àdduna bi yépp xamal leen ne leen dagan na ci sharia ñu arrêté julli juma ak julli mbooloo ci réew mum mën a nekk ngir mooy tandiku tasaaroo jàngoro ji ñuy wax corona virus ndax xam nañ ne bu tasaaroo dana faagaagal lu bare bari yàq faat ay bakkan yu bare bari yàq alal ju bare bari waaw dana dem sax ba faf jumaa yañ doon wax ak jàkk yañ doon wax ak daara yañ doon wax ak alquran yañ doon jàng dootuñu ko tal ku ci nekk xam na ne mbas baaxul koo xam ne kii dem nañoo dem ba ñam daan dal sax néegu ñax yañ daan nekk dañuy mujj di ko lakk nit daana génn àdduna kenn du ko ñemee laal gas ba mu xóot rek kenn du sang kenn du jullee dañuy dugal rek ci biir bàmmeel ndax xam ne dafay gaaw a wàlle kon ñoom nee nañu wa yata'ayyanu wujuban ala al marda wa kibaari sinni ñi nga xam ne dañoo feebar ak ñi nga xam ne seen âge dafa mage war nañoo des fi manazilihim wal iltizaamu bil ijraat al ixtiraziya allati tu'linu anha as-sulutaatu al-muxtasatu fi kulli dawla la ñu wax ne daal ku ko def mucc te mooy toog ñépp war nañoo sàmmonte ak moom wa adamul xuruji li salaati al-jumaa nañu toog ci seen kër julli tisbaar awil jamaati baadama taqarrara tibbiyan wa thabata min al-ixsaa'aati ar-rasmiyati intishaaru haadha al-maradi wa tasabbubuhu fi wafayaati al-kathiirina fi al-aalam nañu jullee ci seeni kër ginnaaw bi mu saxee ci ne recensement yi nga xam ne bii moo officiel ci ne ñu bare bari génn nañu àdduna te la ko waral
mooy confinement biñ leen joxoon nañ def mulazama seeni kër toog ba mbas mi dañ koo respecté wul. kon jaadu na ci responsable yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci réew mu mën a nekk ñu yulli def effort buñ mën a def jël itam mesure yuñ mën a jël fexe ba nit ñi toog bañ a génn. fal muhaqiquuna min al ulamaai muttafiquuna ala anna al mutawaqaa al qariba kal waaqia. boroom xam-xam yépp bokk nañu dëkkoo ci ne looy séentu te agseegul te léegi mu agsi moo lu agsi ba noppi ñoo bokk yam doone mukk mbir mi agseegul mais comme que ñu ngi koy séentu te laal na ay dëkk te dafa gaaw a wàlle te nit ñi tooguñu ñi ngi dem ak a ñëw li ko indi ci suñu réew mi ku ci nekk xam na ne bitim réew la bàyyi ko ñëw. waaw te mën naa wàll fukki nit wala téeméeri nit te duñ ko xam. mbir mu gaawee noonu da ngay jàpp ne yagsi na ba noppi. wa annama yuqaaribu shay'a yaxudu xukmahu. lépp loo xam ne dafa jegeeg mbir dafay jël atteb loola. wa anna sixata al abdaani jàpp itam ne wéruk yaram yi min acdami al maqaasidi wal ahdaafi fi shariati al islaamiya dafa bokk ci maqaasid yi gën a mag ci gaayaat yi gën a mag ci sharia al islaamiya. kon loolu mooy tegtal ci ne jaadu na yell na am na mashruiya ñu mën a gàntal jullik juma ak jullik mbooloo bañ koo def ba feebar bi keroog di yëkkati ko. talaafiyan lintishaaril waba ñu def ko defuñu ko pour ne dañoo bëgg lu neex ma sàmba wala ñu neex ma dend wala dañ laa poñe mais sharia ci boppam moo la njëkk a poñe. waaw sa diine moo la njëkk a poñe fa tabarakallahu. waaw ah koo xam ne kii sax dañu taxaw jël jaasi teg ko ci sa wet wala jël fetal tiimale la ko ne la weddil yàlla. sharia may na la nga weddi yàlla bu fekkente ne bi sa ñàkk sa bakkan da caa nar a bàyyi ko. waaw man kafara billahi koo xam ne ci da nga weddi yàlla dégg nga dañ laa forcé ci nga weddi yàlla nga tudd baatu weddi yàlla te fekk na yow sa xol waaw illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman sa xol fees na dell ak ngëm yàlla waaye dañ laa forcé ne boo ko deful ñu faat sa bakkan sharia may na la nga tudd baatu kufr fa tabarakallahu. kon loolu mbokk yi lu jar a bàyyi xel la. li koy tegtale mooy sayduna abdullah ibnu abbas radiallahu anhu dafa mas a wax ki koy noddal fi yawmin matir ci bis boo xam ne dafa doon taw lool taw bi métti mu ne ko soo waxee boo waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah fala taqul xayya ala salaa bul wax xayya ala salaa qul sallu fi buyutikum na ngeen julli ci seen kër yi. comme niñ ko waxee woon sànq bu mel ni nit ñi dañoo weddi loolu mu ne pourtant ku ma gën nag def na ko nag te moo di sallallahu alayhi wa sallam. ajjuma daal bis la boo xam ne ku nekk xam ne farata la yàlla ko santaane waaye bugguma leen a génnee fa tabarakallahu ngeen di toggoo coono di dox ci ban bi dégg nga nit mën na cee daanu damm nit mën na cee daanu ñàkk bakkanam oto mën na cee ngiro ak leneen ak leneen. loolu mbokk yi faqad dalla alxadiisu ala al amri bi tarki al jamaati tafaadiyan lil mashaqati al xaasilati bi sababi al matar. kon xadis bii liñ ci mën a jóg jànge moo di ne mën nañoo bàyyi jullik mbooloo ngir moytandiku coono boo xam ne dafa nara am ci taw te ku ci nekk xam na ne taw kenn du ko dendale coronavirus. waaw wala shakka anna xatara hada al virus acdamu min mashaqati dahabi lilsalati maa almatar. kon ruxsa bi ñu joxe ci ne nañ arrêté jumaa yi arrêté jàkka yi bu fekkente ne bii mbas mu mel nii dafa am wa wuquuhu na ñëpp jàpp ne amrun sharciyun wa musallamun bihi aqlan wa fiqhan. nañu jàpp ne mbir la moo xamante ni bii sharia nangu na ko xel nangu na ko. wa dalilu sharci anha wal badilu sharci anha boo fekkonte ne bii dañ na la boo julliwul sax amuloo badil amuloo loo ko remplacer amuloo loo ko alterner waaye boo julliwul juma sharia may na la nga julli tisbaar ñeenti rakk ci sa kër fa tabarakallahu. wala ngeen dem ci place boo xam ne bii izdiham dafa am te fii fan nga fi mën a jullee ci place boo xam ne amul izdiham mbokk yi. kon mbokk yi dañ delloo sa xel yi te xam ne feebar bii mbas mii ñun ni ñu ko néewale demewul noonu
boo dégloo docteur yi nga xam ne ñoo jàng ba xam lan mooy médecine dëppoo ci ne feebar bu mel nii bu fekkente ni bi dafa am ñu yaakaar ne amul benn période buñ mës a tëj jàkka yeeg jumaa yi dafa fekk ne lu mel ni musul am. lu gaawe nii diggante ñetti weer ay nang mi junniy nit ñàkk ci seen bakkan dama dem ba hôpitaux yi dégg nga amatuñ fu ñu def nit ñi waaw médecin yi leen di faj fa feebar ñoom itam dama dem ba militaires yi ñëpp ñu mobiliser leen génne leen mbokk yi nañu xam ne mbir mu tuutiwul bu ko kenn foye te itam nag mbokk yi nañu xam ne diina ji ñun ñëpp ko bokk waaw ku ci nekk na nga rafet njort ci sa mbokk waaw te xam ne fa tabarakallahu ñoo ko bokk waaw te diina ji nag dafa yaatu sharia bi dafa yaatu fa tabarakallahu kon nag dagg sante bi ak xëxëxe bi daanaka jaru ko waaw lii ñii fi ko def ci teg si lañ ko teg wantaha al fuqahaau ila anna al xawfa ala an nafs boroom xam-xam yi dëppoo nañu ne bu fekkente ne bii dangaa ragal ne da ngay ñàkk sa bakkan awil maal wala sa alal sax boo demee mën nga koo ñàkk awil ahl wala boo demee mën nañ laa wuutu ci sa ginnaaw njaboot faagaagal leen loolu nee nañu ay ngant lañu aadaarun tubiixu tarkal jumuati awil jamaa ay ngant la yoo xam ne dana daganal nit ki bàyyi julli juma bàyyi julli mbooloo lima rawahu abu daawud an ibni abbasin min qawli nabiyi sallallahu alayhi wa sallam abu daawud moo jële ci abdullah ibnu abbas mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dégg man samia al munaadiya falam yamnaahu min itibaacihi cudurun qaalu wa ma al cuduru qaala xawfun aw marad lam tuqbal minhu alsalaatu allati salla koo xam ne kii da nga dégg aju nodd ci te amuloo benn ngant pour topp ko ñu ne ko lan mooy ngant li mu ne mooy nga ragal wala nga feebar xawfun aw marad ndax mbokk yi lii du feebar ndax lii du ragal tey ku ci nekk tey dem nga ba wóolootoo sa morom koo taxaw di wax ak moom sax yaa ngi ragal ndax amul doomu jàngoro bi moom tam mi ngi koy ragal ci yow fa tabarakallah jëkkër wóolootul jabaram jabar wóolootul jëkkëram doom papa sëriñ taalu bi ku ci nekk yaa ngi mooy tundiku kon mbokk yi am na lu xew kon hunaaka xawfun wa hunaaka marad waaw bu fekkente ne xawf amul marad amul nga lank bañ a julli ji kooku boo jullee julli ga kenn du ko nangu mais bu fekkente ne xawf dafa am nag marad am ci dëgg-dëgg kooku udrun min al a'dar wa ma axrajahu shaykhaani fi saxiixayhima min xadiisi abdirahman ibni awf annahu sami'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu fekkente ne bii da ngeen a dégg mbas mi ida sami'tum bihi bi ardin fala taqdimu alayhi waaw fu ngeen dégg ne mbas mi daal ma nga fa bu leen fa dem waaw bu fekkee dafa am ci suuf benn barab te fekk yéen a nga fa bu leen génn firaaran minhu kon mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale leer na ah man de ci sama dégg-dégg bu gàtt ak sama xam-xam bu gàtt sama àlluwa ju gàtt yaakaar naa ne ñi julli jiwul juma ak ñi nga xamante ne bii dañoo war a arrêté fépp fu mbooloo di am gëm naa ne daal ci yoon lañ ko teg defuñu ko pour woyofal seen diine defuñu ko pour satisfaire benn gouvernement yi yoru suñu wërsëg yoru suñu dund suñu wërsëg ak suñu dund lépp yàllaa ko moom waaw defuñu ko itam pour ragal suñu amee kenn ku ñuy ragal yàlla la ñuy ragal yàllaa ñu moom moo ñu bind moo ñuy wërsëgal te moo ñu fiy jëlee ëllëg te suñu diine duñ ko jël mukk di ko tayle ngir alalu àdduna inchaa allahu tabaraka wa taala ku ko jot ci ñun itam ñun xam nañ ne amul doyloo nañu yàlla fi zahiri wal batin kon sallallahu alayhi wa sallam dem na sax ba wax ne man lahu raihatun karihatun dem na bay tere koo xam ne kii da nga amee xet gu naqari nga fas yéene lor nit ñi dégg nga bañ a ñëw ci jàkka ci pour bañ a lor nit ñi fa tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da nga lekk laaj wala soble fal ya'tazil na aw fal ya'tazil masjidana wal yaq'ud fi baytihi bu mu ñëw jàkk dina jullee ci këram kon mbokk yi tabarakallahu defe naa ne yaakaar naa ne kon daal ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla boo nañu dimbale kon gëm nañu ne feebar bii di mbas mii di corona ni mu gaaw a tasaaroo ni mu gaaw a wàllee ak li muy faagaagal ci ay bakkan ba léegi te amuñu benn médicament boo xam ne mën na koo faj
jàpp nañ ne daal ngant la boo xam ne bii daganal na at taxalluf ani salaati jamaatan dégg nga ak julli mbooloo ak julli juma loolu moo tax fa tabarakallahu boroom xam-xam yi mi nekk ci Azhar ci ne bépp réew boo xamante ne bii natt nga daje nga ak say boroomi xam-xam ci wàllu médecine ba ñu bokk xam ne jàngoro ji agsi na fa dagan na ñoom ci seen bopp ñu jël seen ay matuwaay pour sàmm bakkanu doomu aadama yi sàmm nit ñi bala nga ne naan ne fa waaw jullikat li muy baax baax mbokk yi soo wérul wala boog taluloo ko na nga koy defee sax du bokk na ko yàlla bëgge waaw aji makka li muy baax baax soo wérul am ngant sharia teggil na la ko woor weeru koor li muy baax baax ku nekk xam ne ne kutiba alaykum siyaamu farata la ruknun min arkaanil islam waaye nag boo demee ba feebar am ngant nit dana toll ci foo xamante ne fii ci wéradi sharia daf koy teggil koor carrément ne ko bul woor del génne mut te ruknu la min arkaanil islam tabaarakallah kon mbokk yi nañ delloo sa xel yi bu baax a baax xam ne ñun ñëpp ñoo bokk diine ji ñu waxtaan ci suñu biir rek waaw bu ñu waxtaanee ci suñu biir incha allahu taala danañu bokk juboo kon ñoom daal li ñu d'accord moo di ne bu waxtu julli jotee na noddukat bi jóg ne sallu fi buyutikum waaw bu ko defee nag kër gu nekk xool nooy organiser kër ga sax bu mbooloo ma naree bari ba nar a indi raj-rajloo fa tabarakallahu nañ ko organiser xool ba keroog mbir mi di dañ yàlla nañ yàlla dolli sutura lii daal mooy li nga xamante ne bii mënoon nañ koo tënkee ci lii nga xam ne bii moo xew ci Sénégal te xewul rek ci Sénégal monde islamique bi yépp yooyu ijraat la ñu jël waaw mu nekk ijraat ihtiraziya rek pour mooy na moytu ko feebar bu bon bii nga xam ne ñun de ñu ngi koy néewal waaye ñu bare bari tiital nañ ñu tabarakallahu boo dégloo waxtaan yi docteur yi wax ca dëgg-dëgg jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax ñu ngi bàllu xaq ñëpp ñu ngi ñaan mbokki jullit yi boroom xam-xam yi ilimaan yi sëriñ daara yi asatida yi jàngalekat yi ñun ñëpp mbokk yi nañ bokk joxante loxo te xam ne diine ji ñoo ko bokk tabarakallahu diine ji ñoo ko bokk ñun ñëpp yàlla la ñu gëm moom la ñuy jaamu waaye nag ñu sàmmonteeg maqasid yi nga xam ne moom la sharia indi buñ ko defee rek incha allahu danañ mën a bokk juboo hada wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh